de justice ba nekk ca Dakar jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu yamook le 1er février 2023 ñu ngi fa installé ay barrières électroniques yoo xam ne nii dooley courant ba jéggi na dayoo lool ba bu la maasee sax amaana boo motu dang ca jaaree ñàkk sa bakkan loolu lépp nag li ko waral mbokk yi mooy projet Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi nga xam ne dëgmal nañ ko niki fan. loolu yi nag mbokk yi di système boo xam ne bariwul lu ñu koy gis fii ci sunum réew di Sénégal. autorités yi nag jël nañ seeni matukaay ngir fanqal bépp nit boo xam ne dangaa jug ngir traverser wala nga bëgg a jéggi sax barrière yooyu pour dugg ca biir palais de justice ba nekk ca Dakar courant bu am doole ma ngi la fay xaar. mbokk yi ñu jàll fee ca Kër Massar ca quartier bu ñuy wax Alaaji Paate fukk ak benn ndaw ñi nga xam ne gendarmerie daal dina leen teg loxo ginnaaw bi nga xam ne waa gendarmerie dañoo ñëwoon doon fa def opération ndax dañoo seetlu ne diggante décembre ak janvier ay braquage bëri na fa lool. ñoom ndaw yooyee nag doon jàmmaloo ko gendarmerie yi nag doon sànnanteeg ñoom xeer ba yàq sax benn ci seen oto ñoom gendarmerie te oto bu am solo la ndax ñoom dañoo jàpp ne foofu seen territoire la waa gendarmerie ñoom waruñu faa ñëw. ñoom ndaw yooyee nag seeni at mi ngi toll ci fukk ak juróom benn jàpp ñaar fukki at ak juróom mbokk yi feen yem ak yéen ci xibaar leen wax ngeen woy di abonné tey activer cloche de notification bi. loolu yi daanu jàppale ci sunu cadre liggéey jërë ngeen jëf.